Dieye production daanaan di jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex mbokk yi déglu leen bés bi benn bés la le 22 octobre ci arène nationale du xam ngeen ñaabu ndaw xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre moo war a jàkkaarloo ak bawol bawol gi Buur Siin doomu Medina ak bawol ndaw lu rëy mbokk yi Dieye production ne lambu jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social borom Dakar Buzz Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2 général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita mbokk yi Lakam dina fa jàkkaarloo ak number 1 bébé tay jàkkaarloo fa ak fils de Ben Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka fils de Ndéné jàkkaarloo fa ak bébé Zoro Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro waaye mbokk yi appliqué ak fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo ci le 22 octobre ci arène nationale ñu àndi ci ak Dieye production mbokk yi doo xam ngeen Dieye production ndaanaan la Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii ci le 22 octobre ku ma fa dëgg ne ma mas Medina muy Buur Siin muy def open de presse am tey jii ginnaaw ba ko ñaabu ndaw defee fële ca stade Amadou Barry tey nag Buur Siin moo war a jàkkaarloog presse bi wax ak ay mbokkam nan lay waaje dimanche digganteem ak ñaabu ndaw Dieye production tëgg lamb ji ñu dal lay nuyu rek bàyyi la fa nuyu mbokk internet yi borom maas liggéey ñu dugg ci waxtaan alhamdulilah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf ku mam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu waa Medina gëpp di leen sant di sant waa Bawol gi ma gët di sant waa Bargny di nuyu waa Medina di sant waa Bawol waa Bargny yéen Tubaab Jalaaw Diamniadio Tëngéej di nuyu Medina Gueule Tapée Fass Rebeuss Colobane ñëpp di nuyu waa Bawol gëpp di leen ñaanal di leen wax combat bi suñu combat la yoonu def sa poos lu waay indi ñu gëm ko doole ñu gëm pare naa bu doon tey jii sax pare naa arbitre soufflé laay xaar arbitre soufflé ngay xaar sa adversaire gis nga ko keroog ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow da lay duma yu métti daan la waaw bu bees ba dina xam ne kaane du si bopp waaw wallahi daa teew mercredi teew muy mbese di wax rek mais bu bees ba mu xam ne kaane du si bopp voilà merci takkusaan gi nga dëgg man xam nga ko buur ak xale bi ngay bëree parce que préparé naa ko ay weer xam naa li fi mu ma mën a yóbbu xam naa fi mu ma mën a jëme moo tax it bés bu ma fonk la pare naa nag moom dégg naa ko mun a pare naa waaye man pare naa bu yàgg avant muy gën ñëw Sénégal fekk na ma pare ba mu wàccee wàcc bu ñu arbitre noonu prix ma dal si kaw barke yonent bi aja ñu partage ba pël lamb la may def moom du ma ko wax parce que tuuti na si pour wax ma li may def waaw li ma entraîné ak li ma waaj laay def bu arbitre soufflé daan na ma ñor dama koy daan mais leneen ñoruma moom ñaaw waaw waxu général Malika yi muy wax sax yooyu ma gën a soof parce que général Malika la général Malika li ma ko teg bu ma ko tegee ñaaw bu ndaw ay mbokam yërëm ko attanu ko deretam dina ma tax ñaaw bu ndaw wallahi wal asim laa la wax li ma teg see bu ma ko tegee ay mbokam dinañu mer waaw yow waaw leneen waaye pour combat bi nga jël ko ñu bëri jox la ci favori est-ce que favori boobu diisul ci yow par rapport ak ni mu toll xanaa déglu woo média yi wala nga dugg YouTube wala nga dugg fii déglu commentaire yi man kenn joxuma foori man maa jox sama bopp foori li ma gëm ak li ma doon laa xam moom laay appliqué bu ma ñëwee mais sama yoon nekkul salamu doon ak li muy def sama fu ñaanee na pare na nag parce que sentir na ne am na doole joo xamante bi nii gëj na koo am ci lamb parce que combat bi buntu ak naam la xalaat koo perte nekk moom ni ki man combat bi sama bakkan laa si teg sama laayef la ñaaw na bu ma daanee barke alxuraan dootuma takk yom di bëgg laa lay wax bu ma daanee ma la wax fii dootuma takk yom baar am na de baar am na de bàyyi naa bëre
mais bul waat waaye bul waat. Ñaabu Ndaw day dara waxatuma pour mu daan ma sax. waaw loolu d'accord mais bul waat. damay waat def lépp mu wax. moom la concerné ki mbokkam man la li may waaj man la concerné samay mbokk. ay daw gën géew geeg yooyu yëpp Ñaabu Ndaw xam nga ne bu ñu arbitre su spirit bu ko neexee ñu xeex 10 minutes doo ko bëre bu ko neexee ñu dikka dik bëre. xalaatoo ko réclé. waaw yow lam man du ma ngaaka si lam du ma dig sama adversaire gën ma taxaw naa damay bëre ak moom si loo xamante ne jëpp ma di bëre nit doo ngaaka man du ma ngaaka bu demee na ko travailler moo ki mbokkam ñetti ko def si bés bi man du ma ngaaka nelewuma c'est pas la première fois ma bëre 16 combats la bëre am 13 victoires kon lam du ma si gànn lu mu def pare naa la muy def waaj naa ko la muy waaj pare naa ko am naa link bi xam naa la muy def lépp pare naa ko. daa mel ni ñoom dañoo nekk ci piège su ngay tegal pour nga tabbi. merci dañoo jéem a piège pour 11 man lébu dëkku lébu laa man kenn du ma 11 xam naa 11 bi jàpp jën bu soog jën bu dij man kenn du ma mbaal wallaahi. pour ñu ngi leen di di la fay ngay daje xale boo xam ne espoir boo xam ne amul lamb ñëpp dañ ne li muy entraîné li ko la tegee deux di teg mu nekk bëru dund boo xam ne ñëpp dañ ne comme ñu ko waxee woon si gars yi ñu gën a rek moom mooy que nga pare 16 combats da nga pare 16 combats ak 13 victoires bés bu ne amoo ko ci lamb waaye tamit da ngay xool adversaire yi ngay dégal da nga dégal adversaire boo xam ne adversaire de taille la adversaire boo xam ne dafa am fu mu teg bëtam am fu mu jëm lamb ñu doroo ko mu génn voyage ñëwaat léegi loolu lu lay laaj mooy boo ñëwee xale bi si xataloo dóor la maa du gis bul sin bu bàyyeeku wala waaw loolu wax naa si waxati si dama si taay ay la muy entraîné moom ak la dëgër moom la concerné man maa ngi samay grand frère ñoom Mbaye Diouf Sallo Tafatin gars yi ñëpp di entraîné ñoom man yaa naa mu ndaw mii sax la muy entraîné laa gën a gëm li la dëgër di entraîné waaw tey ay sakatal ma daaw wala ma gën wala li man na naa la dépassé naa fu ma nit di pièce samay tabi si pièce bi loolu laa bëgg mu te koy tëddaale di ko nelawaale voilà nga d'accord. voilà xeexlu wut la mu bëgg mooy jëkkati arrêté ma song maa ngi koy préparé je suis paré waaw pare naa maa ngi koy xaar Olivier mais moom du jàppante booy songale du ma ko may sax mu jàpp waaw. combat mën nañu séntu dóor mu daal. lépp a mën a am kuy dem gerte ngay pare lépp. dégg naa mun naa ko del may door ma daanu waaye moom it mën naa jël ku wàcc leen. waaw loolu la kolos na kon defaat bi kolos na. wala suuf si di woo waa Bawol waa Medina comme ni ma ko doon waxee waa Bargny yaa may dégg di woo fukki penceeg ñaar si Ndakaaru ñëpp ñu ñëw jàppale seen doom di woo waa Bawol ñeent fukki penc yi si Bawol di woo Bawol gépp li ko dalee Touba Mbacké ba ngay eggi Thiès maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si man mbëru dëkk laa mbëru réew du ma mbëru benn gox mbëru réew laa Medina dëkk la Bawol dëkk la gâteau anniversaire la Bawol ak Medina koy xaajoo jéena wasalaam Dieye production daanaan di jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex mbokk yi déglu leen bés bi benn bés la le 22 octobre ci arène nationale du xam ngeen Ñaabu Ndaw xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre moo war a jàkkaarloo ak bawol bawol gi Buur Siin doomu Médina ak bawol ndaw lu rëy mbokk yi Dieye production ne lambu jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social borom Dakar Buzz Pétisé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2 général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita mbokk yi Lakam dina fa jàkkaarloo ak number 1 bébé tay jàkkaarloo fa ak fils de Ben Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka fils de Ndéné jàkkaarloo fa ak bébé Zoro Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro waaye mbokk yi appliqué ak fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo ci le 22 octobre ci arène nationale ñu àndi ci ak Dieye production mbokk yi doo xam ngeen Dieye production ndaanaan la Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii ci le 22 octobre ku ma fa dëgg ne ma mas